وتسليماته على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci xew-xew bu tedd bii ñu génne ak di leen ndokkeel tam ci bisu ajjuma bi di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru safar ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ñu bàyyi ko ci xew-xew bu màgg waaye ñu dëg mooy tam beneen xew-xew bu màgg ñaari xew-xew yooyu di wane bu leer nañ yàlla ni mu lëkkalee mbirum ku baax ki ak ku tedd ko ki alayhi salaatu wasalaam santaane bi nga xam ne moom la santaane woon ak ya ko jiitu loolu santale ko borom ak yeneen digle ya mu digle ak santaane ya mu santaane te mu jiitu dafa am loo xam ne nag moo ko war a lal ñu war koo nafar ci jataay bii warit di ko nafar ci jataay bu mën a doon te mooy lépp lu ñu jëf nañ ca jiital loo xam ne bu ci jiitu jëf ji mën naa rëy mën naa bari coono waaye njëriñ la mën naa néew te loola mooy li ñuy wax al ixlaas nit ki lépp lu ñu jëf sellal moo ko war a lal bu amee leneen mën ca rax lu dul wut ci ngërëmu yàlla rek day sonal boppam buñ ci wut siiw ñu koy waxtaane buñ ci wut ku koy tagg buñ ci dal ko koy ŋàññi moom daal na yàlla rek a tax kon màggal gi ak leneen lu dul màggal gi buñ ca dee sonn di ci jëf di ci ñaq nañu fexe ba sellal na ko lal sellal nag day loo xam ne wax ko ci làmmiñ yomb na waaye képp ku ko bëgg def da ngay góorgóorlu di bëri sa bakkan fexe ko nopp am na nitu yàlla ku ñu laajoon ne ko ana lu gën a metti ci bakkanu doomu aadama loo xam ne soo ko ko tegee mu dis ci moom mu ne leen al ixlaas mooy looy def yàlla rek tax di ca wut yàlla doo ca wut keneen moo tax bari na kuy sonn di kër këri yëpp defe ne la muy jëf yàlla rek a tax mu di ko def waaye bu ñu jeexoon ba ca biiram dana soree lool ak la ñu foog ci moom yàlla nañ ci yàlla musal ixlaas nag sunu borom moo ko santaane tudd ko fu bare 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 ca téere mu tedd ba wax na ne inna anzalna ilayka alkitaaba bilhaq fa'budillaha muxlisan lahu ddin ala lillahi diinul xaalis mu ne yonent bi wàcc naa ci yow alquran ci dëgg na nga jaamu sa borom te sellal jaamu ga ndax jaamu ga sell yàlla rek yàllaa ko moom te moom rek la soxla waxaat na ne qulillaha a'budu muxlisan lahu diini fa'budu ma shi'tum min duuni mu ne ko waxal gaa yi ni leen man yàlla laay jaamu bu sell yéen nag leneen lu leen soo jaamu leen waaye man yàlla rek laay jaamu waxaat na ne wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisiina lahu diin lu mu sant jullit bi mooy jaamu yàlla képp te sellal jaamu la ñu koy jaamu mbokk yi nañu xam ne jëf ju mën a doon dafa am ñaari ponk
su la soobee nga ne dafa am biir ak bitti yére yi nga sol ni mu amee biir ak bitti jëf ju mën a doon dafa am biir ak bitti biir ba mooy lan mooy sa diggante ak sa borom mooy na ko yéene ju sell lal te du ca rax leneen wala keneen bitti bi nag mooy la muy jëf bu ñu ko càmbaree mu dëppoo ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jëf ji lu mu sell yàlla rek a tax ni di ko jëf te dëppaloo ko ak sunna du am njëriñ waaye lu mu dëppoo ak sunna te sellul tam amul njëriñ moo tax ñaari xadis ya weeratoon ne innamal a'maalu binniyaati jëf yi ñu ngi seet pas-pas ba ko lal ca la aju su pas-pas ba sellee rek suñu borom da koy nangu mu waxaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd nee na ku jëf-jëf joo xam ne dëppwul ak sunu sunna dañu ko koy delloo kon gis nga ne jëf ji dafa am ñaari ponk mooy dafa war a sell yàlla rek tax waaye dafa war a dëppoo ak sunnas Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nafaraatee alquran nag dañu gis lu bare bari sunu borom di wax ci ay laaya ñaari ponk yooyu wax na ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun aslama wajhahu lillahi mooy la muy def yàlla rek a tax kon dana sell gannaaw yàlla rek a tax wa huwa muhsinun ji mooy na dëppoo nag ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi képp koo xam ne wóor na ko ne dana daje yàlla lu muy def fal yaamal amalan saalihan mooy lépp lu muy def na ko dëppale ak sunna waaye nag wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada mooy la muy def na yàlla rek a tax na sell bu mu ca doole keneen loolu nag bu ñu ko jiitalee ci sunu jëf dana tax jëf ja sell te bu sellee sunu borom dana ko nangu mbokk yi jëf ju sell mooy tax sax adduna jag dama jëmbale àllaaxira ba nga xam ne lu sell rek la fa sunu borom di nangu dama ko jëmbale waaye adduna ji ku sellul doo fi am jàmm doo amal lu jàmm xam ne lu ñaari xarit yu xaritoo te kenn ku nekk am leneen lu mu lal lu dul sellal xaritoo ga kenn ku nekk lal ay pexe bëgg a nax sa morom seenu ànd du yàgg wala du mujj su baax xam ne lu mbooloo mu ànd lu mën a doon kenn ku nekk jiitale pas-pas bu sell bu rafet dana bay waaram ca mbooloo waaye bu dee mbooloo moo xam ne kenn ku ne dafa bëgg a nax morom ja seenu ànd du dem fenn bu dem kër ak soxnaam ci biir këram sax kenn ku nekk day bay waaram ca ànd ba waaye bu kenn ku nekk bëggee jéem a nax morom ja seenu ànd du yàgg wala su yàggee tam du mujj fu baax nit nag su bëggee sellal bëgg caa góorgóorlu mën naa jéem a tàggatu ci tomb yi muy bëgg a tudd ba ci jiitu moo di day fexe nëbb boppam bañ a siiw nit su dee nëbb boppam sunu borom mën na koo baaxee ba mu am ixlaas ci ab xolam ndaxte am borom xam-xam bu mag moom al imaamu Zuhri nee na da nga gis nit koo xam ne bu dee alal mën na koo séddale ba mu jeex bu dee lekk mën na koo séddale ba mu jeex bu dee naan mën na koo séddale ba mu jeex waaye dara ji àdduna du ko bàyyi kenn da cay langaam kon nit su bëggee mucc ci muy xajamal ay jëfam day fexe ba mbubb boppam bañ a siiw yàlla nag dana nattoo nit ki mu siiw ndax ana ko gën a siiw Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ana ko gën a siiw sëriñ bu mag bi ana mu gën a siiw mag ña àndoon ak moom waaye ndax ñoo ko sàkku wuñu ko
waaye jamono bi li ëpp ci ñun dañu koy sàkku bëgg siiw bëgg ñëpp xam la te boo siiwee li waana bu say jëf mën a sell te sa jëf bu sellul sunu borom bu ci am soxla kon nit ki day moytu siiw di nëbbu boppam xam nga ne man ñi àndoon ak sëriñ bi am na ci ñoo xam ne daanaka kenn xamu leen dañu fee jaar ba jàll te dañu ne bii dañu fees waaye dañu fee jaar ba jàll ndax bëgguñu ñu yàq seen jëf ñaareel ba moo di soo dee góorgóorlu ci lu baax tam bul defe ne yaa xadd kaada gi da ngay tuumaal sa bopp saa su ne da ngay jàpp ne da ngay door a tàmbali ndax da ngay xam ne li la war sa diggante ak sa borom xamoo lépp la nga ca xamit mënoo lépp la nga ca manit jëfoo lépp la nga ci jëfit lépp sellul la ci sell nag ndax suñu borom nangu na ko yàlla rek a xam moo tax am na nit ku baax koo xam ne dafa tawatoon ñu di ko seeti ay bëtam taa ñu ne ko yow looy jooy te lu mat a def ci lu baax def nga ko mu ne leen li ma tax a tiit mooy sunu borom nee na innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla ñu ko ragal képp lay nangu seeni jëf te xaw ma ndax boole na ma ci jaamam ne ko ragal wala déet jaam ñi am taqawaa ñoom rek lay nangu seeni jëf loola moo la tax a tiit ba ca tege moo di yow muy góorgóorlu di mbokkum taali bi di jéem a sellal li nga nëbb sa bopp fexe doo siiw da ngay nëbb say jëf man ngay def lu baax te doo ko wax man ngay jëf lu baax te doo ko wan kenn ni ab fondement mel ci ab tabax ci am taax da ngay fexe mel noona mbooloo moo nekk li ca gën a diis nga di ko yenu li ci ëpp njariñ nga di ko jëf te kenn du la xam wala bu ñu la xamee tam kenn du xam ne yaa ko jëf waaye loo jëf di ko wane di ko wax loola soo ko defee sellal dana la jafe lool waykat ba nee na xafiyal asaasu an al uyuuni tawaaduan min baadi ma rafaa al binaa mashida nga ne fondement ba day mën a yenu tabax ba waaye kenn tugg ko bët ndax dafa ne boppam dafa nëbbu tam la muy jëf ba ci tege mbokk bi li bëgg a sellal mooy sooy jëf ànd ak mbooloo te ñun ñëpp ci biir mbooloo la ñu nekk mooy da nga yemale na ca kanam mbooloo ma ak na ca digg ba ak na ca ginnaaw mbooloo bul sàkkoo jiitu koo gis muy xëccoo jiitu ci na ca kanam rek na seetaal boppam na nafaraat boppam nit ki bëree sellal fu ñu ko teg foofu lay teg in kaana fi saaqati kaana fi saaqati wa in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa nit ki soo ànd ak mbooloo lu liggéeyal yàlla lu jiital ko ak mu la ca ginnaaw dañuy yem fi moom waaye bu ca karee bakkanam rek na seetaat boppam ba ca tegewaat moo di soo dee jëf te yàlla tax te bëgg mu sell nit ñi mën a jaajëf amul solo da ngay fexe ba yàlla mën a jaajëf ngërëmul yàlla moo ëpp solo lépp wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduuhu in kaanu muminin waaye bu fekkente ne nit ñi ngay dagg seen bànneex bëgg ñu ne la gongo bëgg ñu ne la jaajëf na nga seetaat sa bopp ngërëmul yàlla moo gën a sàkk ko moo gën a jaadu moo gën a yey ba ca tegee nag te lu bëree bëri la waaye xajul ci waxtu wi mooy soo nekkee ci mbooloo di liggéeyal yàlla képp ku man la nga man xajal ko képp ku la dàq la ngay def yaatal ko waaye bu fekkee da nga jàpp ne lépp yaa ko war a jëf man lay doon wala du doon kenn su boobaa na nga seetaat sa bopp soo di góorgóorlu nag ci sellal day am meññet moo xam ne moom lay meññet moo mën a xam naan du xëy sax ci waxtu wi waaye ñu dukk ci lu ci xaj ba ci jiitu mooy nit ki sellal di def te yàlla rek a tax day am xel mu dal te xel mu dal mooy li gën a jafe ci àdduna da nga gis ko am na lépp lu doomu aadama di am ci àdduna te xelam du dal waaye kii góorgóorlu ci
sàkku ngërëmul yàlla te sellal ko day am xel mu dal lu tax xelam du dal mooy moom benn yitte la am muy sàkku ngërëmul yàlla lu tax xelam du dal mooy yoon wa koy yóbbu ci ngërëmul yàlla xam na ko te du ko wàcc kooku day noppalu ki nga xam ne day sàkku ngërëmul mbooloo bi nag bëgg ñëpp la ko jaajëf kookoo sonn sunu borom misaal na ko ci jaam boo xam ne dafa bari ay sang bu ne ak lu mu dëggam boobu jaam bi ak a sonn sang bu ne ko defal nangam kii ne ko bu ko def kii ne ko defal nangam booba jaam day sonn waaye jaam bi nga xam ne benn borom la am xam ne lu mu bëgg mu di ci xëy di ca gont booba jaam day noppalu daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aktharuhum laa ya'lamuun moom la sëriñ bi wax naan képp ku jublu ci yàlla benn da nga noppalu da nga noppale fa man ilallahi tawajjaha staraax bi nafsihi fi kulli shay'in wa araax wa man ila siwaahu maala taayiba bi nafsihi wa lam yazaala mut'iba nee na ku dëgmal yàlla da nga noppalu da nga noppale waaye ku dëgmal feneen wala leneen da nga sonn kon bokk na ci meññitum sellal mooy sam xel day dal ba ca tege nag mooy sunu borom bi balay roof kàttan goo xam ne kenn du la mën a xupp kenn du la mën a xëpp ñoom la yemale xam ngeen ne ku baax ki day xaaru li yarkan ba mu koy wax booba kenn mënu koo xupp waaye kenn mënu koo xëpp ndax lan sunu borom ba ko roof kàttan goo xam ne du yox-yoxi du dang daay fa mu teg tànkam du ko wàcc moo tax fi mu jaar ak coono yi mu daj ak tumuraank bi mu jànkoonteel te musta teggi tànkam fa mu ko tegoon loola nag la koy maye mooy sellal say jëf ba sunu borom nag roof la kàttanam gi nga xam ne ku ko roof dootoo xëy na kenn ku dul yàlla dootoo ragal kenn ku dul yàlla falastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jàlla yughniini wa yunjiini tolluwaay booba day lu jafe waaye képp ku ci góorgóorlu day sunu borom dana la mu sëgg ab cër moom la Sëriñ Saalihu doon wax naan borom ku baax day li tax mu baax soo mënta mel ni moom it da ngay raw say morom kon nag pas-pas booba sëriñ bi amoon ak sellal nga mu amoon ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam nañ ca bay sunu waar sunu kem kattan ba ca teg nag mooy soo amee ixlaas di góorgóorlu doo tekki la xasaay koo gis muy liggéey ba yàgg mu tekki la xasaay wala mu yolomal la xasaayam na seetaat boppam ndax kii it àdduna su ko leeree du ko am mën naa tekki la xasaayam moom nit ki ku bëgg ak pal ngay dagu ka lay fal boo demee ba xam ne mënu laa fal nga tekki sa laxasaay wala nga yolomal sa laxasaay waaye ku wut ngërëmul yàlla ana mu tekki laxasaayam moo tax man ñu daan wax ne maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wanfasal ak am na yeneen yoo xam ne bokk na ci njëriñ sellal waaye waxtu bi du ko mate kon foofu la ñu tënk suñu kàddu di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq ba lépp lu ñuy def ngir jëmmam te mu ndigalu sëriñ bi yàlla na ko pas-pas bu sell lal ndax su ko lalee rek moo tax mu amal na njëriñ tey amal na njëriñ ëllëg yàlla na yàlla sàmmal suñu kilifa bu mag gi féq aw fanam dolli ko ak wér yokk ko ay ndam ba li nga xam ne moom la yéene yàlla defal ko ci lu kawe njortam ak lu kawe sunu njort te ñu ànd ko ak moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. عني وعن كراتي تدار يا الله